seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran boutique Délices boisson la fraîche FKT Fallou Xuma Thiaroye librairie papeterie Cheikh Gaynde Fatma SST business multiservice Nasrul Muminina garab ak gàncax centre formation Iqra Sambri Jaal di jaay bépp xeetu dàllu góor ak bu jigéen ak xeetu saabu yu baax ci yaram ñoo leen di may kooru Baay Seex moomee li kaw ba ci suuf moomee li penku ba sow ab jàmbu xëy yor ca lëf bur yàlla yaa ko ko cër moomee li kaw ba ci suuf moomee li penku ba sow ab jàmbu xëy yor ca lëf bur yàlla yaa ko ko cër am yi way am yi am day jeex ba tus ju ca des sak nguur du yëngu du raf yow rekk yaa mata wër ilmun xayaatun bi ngay jox nit mu xëy di la moy teewul nga koy suturaal bam dee nga koy sog a yar nuurul yaqini gémay niital sa yoon bi ma aw ndem poos yi fëgg na yit saa xol bi moom na ko yor dee yàlla naak yow ci koor dindil ma dand yi yépp dambel ma ndam yi fi yow laataa sa dun bi di far koom-koom yi këpp na kaasub ngëm gu dëggu ci xol kaang yaa ngi kàngaadu kemb fóore yee gën a xar may nuy ngëreem ci sa mbaax may nuy ngëneel ak i ndam liñ denc day xalu jeex sab denc des fi di bër may nuy ngërëm ci sa mbaax may nuy ngëneel ak i ndam liñ denc day xalu jeex sab denc des fi di bër yendal ci yëngu bu dul sëg bëgg yenn nanu yat yaafus ci say digle tax mbaam ngonk yaa ngi nu war nuy ŋaaxa kay wangatoo kay tëb te dara du jakk jàmbaay yi fee li ko war xëccoog boroom la ko war jàmbaay yi fee li ko war xëccoog boroom la ko war fan yaa ngi fiqu di jeex faatoo ngi fab ku ko saf fettul ci sun fit yu tus xol yaa ngi mel ni ki dër fan yaa ngi fiqu di jeex faatoo ngi fab ku ko saf fettul ci sun fit yu tus xol yaa ngi mel ni ki dër dee jël na say maami maam jël lañ yoroon ci alal kon faawu bis dana ñëw koom mi nga yor du ko wàññil sa puukare beeg mag lu bii jëru ko njub rekk ngay dese bis booy waaj di génn sa kër may yépp day maxe bam des may yi meññ ci yiw yewwul te boole sa may yeeg may ya sang ba yor allahu akbaru rabbul arshi yaa mata gëm nan la yàlla na sax meññeet mu kenn du gor allahu akbaru rabbul arshi yaa mata gëm nan la yàlla na sax meññeet mu kenn du gor alimu qahaaru yaa jabbaaru xam nga ta sañ loonu sol sunu xel xam-xam bu ànd ak yar niital nu yaa nooru leeru xol fileeg fa nu jëm lëndëm gu tiis gi nu saytaane yi ba max dafa tar niital nu yaa nooru leeru xol fileeg fa nu jëm lëndëm gu tiis gi nu saytaane yi ba max dafa tar dindil nu kumpa yi may nu gis bu jublu ci yow wuññil nu kiiraayi kaw yaag suuf ya wan nu sa mbir ubbil nu wuntu ya jox ni may yu bët tegawul dénkaat nu caabi ya way mar ñépp jëm sunu kër loo nëbb dee su ko gis nëbbal sunu matadi lun naal mu mat sëkk mbir mun songu jàggi ko tër lun fii mébét ak a wut wommat ko andi fi nun bum ànd akub coono bum àndaale xiif ak mar Baay Seexu toog ñaari fan bindooy bayit du lu war sa yitte ngay jënde mbégteem soppe yi di la wër Baay Seexu toog ñaari fan bindooy bayit du lu war sa yitte ngay jënde mbégteem soppe yi di la wër am nañ ci yow ak cofeel ngay tiitarub wolofal ñi mar ba siburu sax fuñ gis sa jubbu yu wér xam-xam bi ngay xereñee noo woore jàngale la tey mooy juróom-ñetti fan tàngoor bi bum la di kar xam-xam bi ngay xereñee noo woore jàngale la tey mooy juróom-ñetti fan tàngoor bi bum la di kar tey mooy juróom-ñetti fan tàngoor bi bum la di kar allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran boutique Délices boisson la fraîche FKT Fallou Xuma Thiaroye librairie papeterie Cheikh Gaynde Fatma SST business multiservice Nasrul Muminina garab ak gàncax centre formation Iqra Sambri Jaal di jaay bépp xeetu dàllu góor ak bu jigéen ak xeetu saabu yu baax ci yaram ñoo leen doon may kooru Baay Seex